براجمن بارزني براجمن يبارز منتخما بارزما ami internet yi nga xam ne yéenay saxoo di bàyyi xel Nour Média TV ak Ngabou Média mu mel ne ñi ngi fii ci jumaay Serigne Cheikh ji ci Touba Mbacké ci Mbacké Bawol bu ñu gisee liggéey bi nag nii mu demee nii tolluwaay bi ak fii mu yegg si mën nañoo wax ne rafet lañ njort ci ne lépp yemb na bu ñu xoolee koko yi ak liggéey bu am solo bi nga xam ne suñ jëwriñ Serigne Mor Mbaye mi nga xam ne moo jiite mooy président daara Nourou Daarayni kër Serigne Cheikh Saliou moom xam naa dinañ ko laaj ay question ci liggéey bi nu muy demee muy tàmbaliment liggéey bi ak fii mu yegg si tey bu ñu xoolee koko yi ci nii ngeen ko gisee woon ci bañ koy doog a tàmbali ak fii mu yegg si tey loolu yaakaar naa ne mën na cee wax lu bëree bëri jumaa ji nag ubbeegut waaye ñu ngi ci yeesal yooyu yëpp bu ko defee dañuy nuyoog jëwriñ Serigne Mor jëwriñ ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziar. waaw ñu ngi lay fay am nuyoo Serigne Sidi Diané di nuyu mbokki taalibe yi yëpp yi nga xam ne ñu ngi seetaan ci seen YouTube Ngabou Média ak Nourou Média di leen jox seen i yéeguwaay ci sëriñ bi kon ñu ngi lay fay baax a baax a baax. jërëjëf mu mel ne kon question bi moom benn lay doon lu jëm ci wàllu liggéey bi rek mosquée Touba Mbacké bërëb bi séntu wuñ ko fi woon mën nañ ne wala kat ñu bari jàppoon nañ ne wurta mën a am fii ci Mbacké waaye tey Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké koo xam ci liggéey bu am solo bi muy def ci daara ci taxawal ay juma taxawaay bi mel na daara Nourou Daarayni ñoo koy taxawoo nan lañ ko taxawoo ba mu yegg si fii tey ci wàllu kooka yi ak liggéey jumaa ji biir jumaa ji lépp. jërëjëf sëñ Sidi ana dollee santaat sëriñ bi rek di wax alhamdulilahi sarmadan di tàmbalee suñu kàddu alhamdulilahi lazi yusalli ala nabi muntaha musalli di ko tàmbalee tamit ci alhamdulilahi karimi zin minan ala istiqaali bi furudi wa sunan alhamdulilahi wa salla abada ala lazi bihi lana huda bada di ñëw di sawara tontu ci laaj bi nga xam ne laaj nga ñu ko muy liggéey bi nga xam ne barab bii ñu nekk muy barabab Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou di ñaan sama borom kattanal ko te dollee ko fee yàggal te mu ànd ak wér lool ba naal bii mu naal mu yeggale ko te naal bépp mu naalaat mu yeggale ko te ñu ànd ko ak moom di sant tamit ci boole gi nga xam ne boole nañu ko ci liggéey bi wante lépp rek dañuy xamalaat ne mbirum Serigne bi la yàlla nangu te képp koo xam ne dugg nga ci biir Serigne bi rek yàlla dana nanguwaale say mbir ndax Serigne bi moo ñaanoon wajaal buyuti kullaha masajida yaa naafi an man lam yakunu sajida yow sama borom maa ngi lay ñaan nga def sama dëkk bi yëpp muy ay jàkk kon day mel ne ñaanam googu la yàlla nangu te ñaan googu day mel ne yàlla da koo jaale ci Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou mi ndax ku xam ab liggéeyam da nga xam ne moom day mel liggéeyam bépp da ko focaliser ci daara yi ak liggéey ay juma te wax nañ ne kat barab boo xam ne dafa màndi woon ak mbonte nga fexe ba dindi fa mbonte googu sax fay yàlla rek moo ko xam te barab bi day mel ne buñ fi dindi woon li fi nekkoon doyoon na sëkk ci aw yiw wante sëriñ bi dindi na ko ba pare loolu doy mu defaat fi néeg yàlla bu mel nii te néeg yàlla bii kan muy def képp ku ci nekk xam ne ne moom kan lépp lu muy def lam cay def ci am mbay la jógee doon xaalis boo xam ne bu lew la ñun nag li ñu indi ci barab bii ak liggéey bi mu dooree ba léegi yaakaar naa ku ñu ciy laaj ku ci nekk daan ci sawar a tontu ndax day mel ne umpale wuñ ci dara ndax daara Nourou Daarayni ñoo yor entretien barab bi comme ni nga ko waxee yàlla dogal na fin 2012 début 2013 bi ñu ziyaare jee Cheikh Ahmadou Mbacké ci Daaru Khoudoss la ñu wax ne kat am na barab bu may def Mbacké wante bu ma koy def yéen ñii laa ko fas yéene àndal barab boobu nag moo doon barab bii yàlla dox ñetti weer ci la jëwriñ ji woote nuy sëñ Assane Amar wax na sëriñ bi nee na kat liggéey boobu mu leen doon wax door na depuis boobu ba léegi nag amul benn liggéey boo xam ne ñu ngi ko fiy def ñu woote ko mooy liggéey courage bi ñu dalee di courage jumaa ji ba yàlla dogal courage yi mat ban fi indee garab yi tamit noonu ak karo yeeg yu mu ci mën a doon daanaka liggéey boobu ànd nañ ci ba liggéey bi tey toll fii liggéey boobu nag tëjjuñ suñu tànk saa yu ne ñu ngi koy def daanaka ba ci dibéer bu ci nekk ñu ngi ànd ak mbokki taalibe yi ñëw di yeesal barab bi loolu nag dañoo jàpp ne ab tàmbalema la ndax jàpp na ne liggéey bi sax dóoru ko ndax jumaa ji ubbeeguñ ko juñu ko say biiri kàddu sànq daanaka loolu lépp nag ab entraînement lañ ko fas yéene def nga xam ne tey bu yàlla dogaloon jumaa ji ibbi tey danañ mën nosu goo xam ne tey loolu danañ ko mën a wéyale ba yor ko ci yor woo xam ne wu mucc ayib la ndax kan nit ki buñ la dénkee dara noonu ko seex bu baax bi daan waxee muy Serigne Saliou muy li nga moom ak li nga bokk ak li la boole li nga xam ne nag da nga koo moomal sa bopp xam ne yaa ko moom war nga koo téye ba ku ñëw xam ne yaa ko moom moo tax ñu fas yéene cee doxee nii nga xam ne képp koo xam ne ñëw nga ci barab bi da nga xam ne kat barab bii ñi ngi ko dénk bàyyiwuñ ci seen loxo te yaakaar naa yàggu dara rek fekke nañ ko sëriñ bi daaru Sakkoor
buñ ko fekkee di ko ziyaare fekk ne daa am tout tànk bu ci àndoon sëriñ bi doon bi ma ko leeral ne ko Mbàkke kat kii dafa ñëwoon doon yeesal ak njébbalam kaddu yan ca wax yëpp sëriñ bi dana ko ànd ak ñuy dox te nekk ci aw yoon bu duxul rek ca yow wante ba mu waxee loolu ba pare tamit da cee teg ne ñi ngi leen di sant ci yittewoo ngeen yittewoo seetal barabam sama borom wax na ñi ngi leen ciy sant bu baax wante ñi ngi leen ciy soññ ginnaaw loolu ñi ngi leen di soññ ngeen fexe ba barab ba bu muy taq benn yoon muy biir gi ak biti gi ak garab yi na ngeen koy toppatoo bañ ca jógee nag ci lan lancé ab campagne muy campagne matériel muy bale yi nga xam ne wutoon nañ ko fi ngir di ci mën a seetal barab bi te loolu waxtu mu ne wuñ koy lancé tamit suñ biir lan koy def ndax ku ci nekk boo xam ne doxin wu sëriñ Seex xam ne sëriñ moom amul lépp lenn lu muy def di dem di ci sàkku ndimbal lépp lu muy def rek avant mu koy def day wax ne loolu mën na ba pare financement ba ca war a dem mën na ba mu doog kaa tàmbale kon daal ngir tënk bu gàtt liñ ci mën a leeral bëri na wante ngir tënk bu gàtt daal loolu daal lañ ci mënoon a indi ci wàllu moom daal. comme nga ñëwal ñu ci koko yi ko xam sëriñ bi xam ko ci naataange lu mu bëgg lu naat lool yaakaar naa ne koko yi ni ma ko waxee rek bu ñu xoolee image yi di jàll nii ci biñ koy doog a tàmbali ni ñu ko doon jëmbat ak fii mu yegg si tey nga xam ne lii laaj na alal ju bari ju mu ci def loolu ban gis-gis nga ci am. waaw loolu moom gis gi ma ci gis mooy jaral ko yàlla jaral ndax am na jëwriñ ju ma nettali wax ne sëriñ bi benn bis mas na fee ñëw wax ko ne ko xam nga lu tax may taaral sama jumaa yi ak di ko kaweel mënu ko déedéet mënu ko yàlla dafa kawe ba pare bëgg lu kawe taaru ba pare bëgg lu taaru boo xoolee daanaka li ñuy gis surtout suñu dëkk yi li ñu fi gis lu mel ni bëriwul muy barab boo xam ne daanaka dañ koo décorer ak i garab te garab gu ci nekk boo xoolee daanaka mën naa ne njëg li muy jar seer na wante yàlla jaral la nga bëtt teen di ko entretenir ba garab yi tey agsi fii ndax biñ ko jëmmatee yaakaar naa matut ñaari at tey ko xool xam ne garab yi àgg na fi fa sori loolu lépp nag damay jàpp ne wax dëgg yàlla jaral gu ko yàlla jaral sëñ Cheikh moo tax waaw wante tamit ko xool xam ne moom yàlla fay na ko ndax ñi mu bokkal yoonu sëñ Tuubaa yi yaakaar naa ñëpp naw nañ Serigne Cheikh ci liggéey bu muy liggéey kon daal li ñuy def mooy di yeesalaat sunu jaayante ak sunu laxasaay ci moom da di ko ñaanal sama borom yàggal ko fi ba liggéey bii nga xam ne moom la sumb ñu ànd ko moom te liggéey bu mu sumbati rek ñu mën koo ànd ak moom waaw. jërëjëf mu mel ne kon Serigne Moussa kaddu yooyu jëwriñ suñu Mor mi nga xam ne moo jiite daara Nooru Daarayni kër Serigne Cheikh Saliou ci liggéey bu am solo bii ñu doon def muy jumaay Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou samp ko fii nga xam ne koo xam ne liñ fi daan def ñëpp teg nañ ci seen bët muy wàllu caaxaan te mu ñëw jële fi lépp dindi suuf si yeesalaat bërëb bi ba mu yees samp fi jumaa ju tool nii def fi garab yi naati nii kon ñu ngi koy ñaanal sunu borom bi dolli ko defal tawféex lépp lu mu yéene liggéeyal ko maamam ji tedd ji lépp mattano ànd ko ak moom comme ni ko suñu Mor waxee di sant di gërëm jëwriñ suñu Moussa mi nga xam ne moo nekkoon ci wàllu caméra bi jaa ngeen jëf birajuman barazani birajuman yubarizul muntaximan barizama